ngeen di nuyu kenn ku ne ci turam ak sa di len wax ni ha ci haj bu ke ci haj man sur may mo len di xamal ne len digeunte tafatine ak amat sen di courtité par le grand coach coach Bakary ha man ci deug deug nak budé wax lamb goné gi sa kel day dem ci jamono ha mbey gey ha tigre de face dougal les bu gëna way sa xel dem ci fo de douce ba ma mbiram ñay wala ci deug deug nak coach bi mom rek mo fi nek moy jëm yeneen coach yi dougal leen bo xolé ci frigo ba mo taxit may xelal ne gona gi lu wax ci lamb takal te ndax te coach yi mi jël ma la ci deug deug nak du leen dougal ci frigo ba yu bal leen mbop mbop yu bal leen jox mané bu leen faté birité ha mané ak mat ndax ta xamna né ha gona gi lim nar bis bu ko tayé ci ko tabal bi bana ci deug deug nak ha ké mu ci da ha le ra len wax sama gaay ala di bégué yo baby ñi ngi len di xaar yeen ñep di len sant di len jox sel wacc way bu baax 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 ay man sun bay wax nako néna len coach yépp lay duggal frigo amul kenn kuy gennar wax ci ben lamb wala xol defal la même chose ñu dem takku ci xam xam ci xam xam man geeruma kenn waxna len ko geeruma kenn mais kep ko xamna ni coach nga te nga am type 5 ma geer ak yow tay dafa wara neex sama gaay muy kan digeunte amat sen ak tafatine amat sen tafatine mom ko tu taxaw wax ne ki di tafatine amul chance mo am ñu wax ne amat sen mi amul chance man len lutax lan moy nday lolu lan mo waral ñu wara mëna genné cadeau yoy tak ci ko table muy combat bo xamné ni tay ñom ñaar ñep dañu am ay lacunes ñom ñaar ñep dañu am ay points forts kon tay bu fekké dañuy analyser ñew ci analyser sport dañuy ñew sosoluñ leen dañuy déllu wat ci seen jaar jaar ci seen carrière muy seen ñaari dernier combat ñom ñaar ñep amu tém dañu ko tégal digënté ma ki nga xamné ni moy bombardier Omar Sen dañ ko tagal ki nga xamné ni mom moy digëntem ak Modulo waye Mustapha Tine dañ ko tagal digëntem ak ki nga xamné ni tay mom moy kan Boyna delu ci wat tagal ko digëntem ak ki nga xamné ni tay mom moy Ama Balde mais bu len faté né Tafa dafa am fum jaaroon ak yekini junior ci deuxième combat bi waye Omar Sen yi tamit da am fum jaaroon ak ki nga xamné ni mom moy Lac de Guerre kon sama gars buñ waré ñeu taxaw jangat xol gis tafatine état physique lu mu dal indi manela tafatine état physique bi toujours day dess lan mo tax manela la tafatine wara tek ci kaw table bi toujours dafa am luy manké mon am day am problème de débalancement ci côté état physique mais est-ce que day feñ ci kanam mu mbeur man le dédé du gaaw feñ ci kanam mu mbeur ndax sa bu jaxé loxoy lay yëngal waye ki di un médecin toujours da fay am overtraining manam amatiel du basé wu trop ci cardio dédé amatiel bëgg nay wéñ amatiel bëgg na am corpulence bo xamné ni day différent ak yenen corpulence yi mané kon amatiel bu féké ni yow sa jëmi bop da ngay jël muscle bo xamné ni tay mëno ko fournir de l'énergie bi muscle bi soxla bu combat bi duré da ngay am problème amatiel tay type de musculature bi nga yor pour amatiel daw dem japp ki nga xamné ni mom moy adversaire da fay metti lan motax muy metti parce que léna léne bu féké né type de musculature bi nga yor mëno ko fournir énergie bi mu soxla non seulement flexibilité bi dess pour nga dem japp ngemb da fay metti pour nga dem xex xex bu jaaroon da fay metti pour nga dem déli tank nit da fay metti ndax boko xolé combat mo digënté ma ki nga xamné ni mom moy modlo on a vu amatiel nim dawé songu ki nga xamné moy modlo modlo dem na moytu ko ba kor ko ba dor ko mu daanu xamul lu xew lan motax manelene type de musculature amatiel dafa dem ba dafa déformer sax ni muy doxé mais bu ñëwati Mustapha Tine dañ ko gis contre Boyna Mustapha Tine waronu jël initiative ci combat bobu waye Mustapha toujours mom la leen wax le tic mental mo koy manquer le tic mental moy manquer ki nga xamné ni moy Mustapha Tine ndax Mustapha Tine il est à l'aise avec mbeur yi nga xamné ñoko gëna gatt man la dédé dafa melni Mustapha Tine dafa am problème
bëri ak mbëri nga xamna ni dañu nek à l'aise bu fekké ni do doon mbeur bu attaquant tafatim du jël initiative ci sa kaw ndax dañ ko gis digënté ma ki nga xamna ni mom moy kan yëkëni junior dafa déplacement yu am solo dafa xex bu am solo xex bu jaar yoon mais fi mujjé mom moy lan dafa génné côté bëré wu Moustapha Tine waye est ce que Moustapha Tine tégal nako xex bo xamna ni jom nako ma la dédé mais tax ma la buñu démé ci walum xex na est ce que Ahmed Sen xexam bobé muy xex warna meuna toucher Tafa Tine man len attention dañuy def étude ci lolu ndax Tafa Tine bo xolé ci jëmuji day doon presque 2 mètres nga xol Ahmed Sen ci jëmuji presque 1m88 bu fekké né Ahmed Sen laawum yoyu ci la déprendre pour laal Moustapha Tine mo koy wax ni Ama Baldé mo lu sut Ama Baldé bu lu sut ci bopam bam doon do Tafa Tine il était obligé toké ay tankam di jam jamu koy pour toucher Tafa Tine ci kanam ndax bo doy xol liko doon dal yépp ci dënd bi la koy dal kon Ahmed Sen bu laawé ci kanam Tafa Tine lan moy xew kon amma est ce que ce game plan langue la waye amma dañ ko gis ci benen fan bi mi jël couronne roi des arènes bi amma Sen contre Bombardier amma Sen bu tok Bombardier daw reculer en général amma Sen buy attaquer lañuy gis amma Sen deuxième ak Bombardier amma Sen bu tok Bombardier daw reculer Bombardier daw ñeu dug ko amma Sen bëreloko bëre souf waye type de musculature biñu gis ci Ahmed Sen jamono ji est ce que type de musculature le bo xamna ni tay arranger nako ci digënté mak Moustapha Tine ci rallonge ci distance ci ndolay ndax Tafa Tine dafa wara cadrer Ahmed Sen man la waw Tafa warna mëna cadrer Ahmed Sen waye ndax Tafa da wara cadrer Ahmed Sen nam cadrer won Boignan mané la erreur baangi non Boignan day door daw gën Ahmed Sen day door bëgg daw japp muy deux choses kon Tafa Tine da nga bolé cadrer xex ak bëré en même temps té bu sa ñaari tank taxalowé moy ngonnal lolu momoko Ahmed Sen noy def ba do bokku wala do dugg ci trap ki nga xamné ni mom moy Moustapha Tine Ahmed Sen noy def bu mucc ci Moustapha Tine Ahmed Sen mané la Ahmed Sen équation bi nga wara utiliser contre Moustapha Tine moy kay ya ma wara ñew jël ci ñaarel bi mala may chance ñettel bi buma dé déplacer wu duma déplacer wu mukk gemé ci côté loxo droite Moustapha Tine ndax fi ak ma ngi gemé ci côté loxo droite Moustapha Tine day am droite bu la dal pa paré am corps bu mu japp non seulement bu la coré leneen lañuy wax parce que nak ëmm bu ñu xanté deug na la modlo coré bo door na ko te yegoko ça veut dire que dafa am benn période bo xamna ni eum da ngay absenté wu ci combat te da ngay perte patience ci combat kon sama gaay dañuy andu dem sétane li nga xamna ni mom moy digënté Moustapha Tine digënté Ahmed Sen ak la de guerre numéro 2 sen dernier combat lan mo tax Ahmed Sen ak la de guerre numéro 2 sen dernier combat mu am manque de tiefeur mu am manque de décision gaay am problème ñew beure bu gaaw ñu taxaw plus de 1h et quelques ken defu dara lan moko waral motax man len suma ko dey xoraat ci jëm ak ci taxaway sama xel suma gisee la de guerre dama nan ok mën na fa tek Tafa Tine ndax ñom ñaar la le nañ mais lan moy différence bi pour l'instant entre Tafa Tine ak la de guerre mais len Tafa Tine dafa commencé jël li la de guerre di def ñew mime taxaw ra taxaw du jeune initiative mané Tafa est-ce que lolu nga wara mëna bëré ak ki di Ahmed Sen je me pose toujours la question ndax Tafa Tine lolu lo wara mëna ñëwé bëré ak ki di Ahmed Sen sama gaay top let's go tay digënté Ahmed Sen ak ki nga xamné ni mom moy la de guerre fi dañu concentré wu ci kan ñëw lañu concentré wu ci Ahmed Sen mais la sa bu ma len ko souligner le dafa am lutax ma len koy souligner mom moy lan damay deba dem gisi taxaway ki nga xamne ni mom moy Moustapha Tine fi ba pare am luma len ci tegal ndax te bu fekke ni ci volume da ngay gis na Moustapha Tine mo gëna am volume la gade te fi Ahmed Sen boko xolé type de musculature bi nga xamne ni tay Ahmed Sen am nako fi type de musculature bi sama gaay bu ñu xonté deug te yalla tax Ahmed Sen say loxo gudut Ahmed Sen am nga épaule am nga biceps am nga triceps Ahmed Sen sa loxo ndax su jappé longtemps du tokki mané la waw waye Ahmed Sen type de musculature bi mom moy dugal sa colonne vertébrale bi nga xamne ni tay mom nga soxla ci boy beuy
Sinon, beurre souffre rek mo lo arranger lepp lu dem ci beurre sa kaw eumatien bi ci mën dara bokut ak nak eumatien bi beurre won ak balla gay sen premier combat eumatien ba beurre won ak balla gay sen premier combat bokkuñu c'est pas la même chose parce que eumatien bobu mo don eumatien bu siggi meuna dem bal balla gay tak ci kaw dor ko taxabal bokut ak eumatien bi nga xamné ni âge bi dafa augmenté ben ñaar morphologie bi changé ñett type de musculature bi changé la motax parce que un médecin da ngay gis da fay courbé à l'intérieur ba paré am fessier maintenant li day créer lu ñuy wax le débalancement au niveau du déplacement lolo waral un médecin buy dox day sanni tanki légui amna mbeuri yo xamné dañuy roy ni mbeuri di doxé mais en vérité yéne ngi créer sen bop lu graw moy lan corps bu mënul am coordination kon tay bu ñëwé ci eumatien type de musculature bi ni ak buñ ko gissé tay présentement contre Moustapha Tine ñu xol li nga xamné ni mom moy l'acte de guerre numéro 2 bo xolé Moustapha Tine moko gëna volumé kon buñ continue lañ lan dem buñ continue ñu continue ñu dem digënté eumatien ak point voilà sama gars est-ce que eumatien warna débuter lambam ci taxaway bi contre Moustapha Tine mané le dédé eum amul droit wu débuter lambam comme ça contre Moustapha Tine parce que Moustapha Tine distance bi le soxla waye est-ce que Moustapha Tine mom moy lac de guerre mané le dédé Moustapha Tine du lac de guerre xam nga lutax parce que lac de guerre dina jodd taxaw xaar la may la distance pour nga jema raisonner mais dama né attendez Moustapha Tine xaruk lolu kon buñ continuer ñu dem ci lewto xolal nak démé bor ma sen talal loxo taxaw mais imaginer li loxo bi ci ginnaw bu dé Moustapha Tine loxo bi da koy armé paré na loxo bi lu muy lewto beuyu ma sen amul patience amuko ma sen non def mu jëm déplacer wu non def mu jëm bouger ci sa kaw waye xol leen ma sen ci taxawayam ci corpulence bu ñëwaati lima leen doon wax ci détail néna leen ma sen morphologie dafa changer ma sen bi ni di bëré jamono ji bokku tak ma sen bi bëré won ak balla gay premier combat ma sen bobu nonu amutoon diix ndigam diixutoon mais fi da ngay gis la différence entre au niveau type de musculature bi ma sen yor du ko meuna permettre beure ba mo wara beure mo koy beure du ko meuna permettre japp ba mo wara japp mo koy japp du ko meuna permettre énergie bi nga xamné tay yaramam da koy laaj ndax warna ko meuna jox ndax ama da la liggé mais ama dafa tomber en amour ak ay poids lolu wara li ama boko liggéyé da fay basé wu ci sa xol da ngay soxla coffre ama dem hein premier round non la dagué ñu lewto taxaw ñu lewto taxaw mané len li round d'observation mais round d'observation bi sama gars man luma mënul comprendre moy nan nga mëna préparer mbeur 4 mois 5 mois 6 mois nga ñew taxaw ci bir geew di xalat sa round d'observation dafa melne yow bi ngay contact maîtriser wo li nga don def manam préparer wo sa adversaire li ko wara préparer motax mané ma gaay duñ bokk gisu kay mu ñu dubo parce que mënul nek lutax mënul nek moy té obligé xam déjà avant nga ñew ci lamb ji xam na sa way mi ni la koy daané bu bi jallut ma jël bi carrément amna lo xamné d'accorduma ci comme fi damay wax né c'était une soirée foiré à 100% fi pour wolen nalen lakidu eumaté sou eum mënul dara ci lak de guerre la nga eum wara mën ci tafatine man la différence lak de guerre ak tafatine moy tafa bi tax par da loxo taxaw dila sétan tafa bi tax par da loxo taxaw dila sétan waye kon ndax eumatien tafatine bu tafatine defé comme nim defewon contre bogna est ce que lamb jodi du jëm match nul est ce que lamb jodi du jëm match nul parce que eumatien depuis bim daano ci modulo xamna né patience moko war ci combat nané xamna né patience moko war ci combat carrément bay jay talal life mo gën da comprendre donc limay wax moy
tay suñu ñëwaaté ba ci biir ci liwto bi patience bi nga xamné ni tay ëmmal seen dako fay am moy ñëw na indi wu ma dara après ñu tourner ko tek ko ci li nga xamné ni mom moy affaire de mystique kon combat bi c'était une combatance nak da gër gis ngeen ciokas bi sur place est ce que tafatine li lay ko ciokasé est ce que tafatine li moy déplacement ma non tafatine li du déplacement doom day kon dañuy jënn fofu ñu daldi dem fi nga xamné ni mom moy fan digënté ki di amatien ak modulo manana erreur yi suko amatien defé contre modulo contre tafatine li mo fay arrivé tay buñuy wax ci uppercut ñepp xamé nañ ko tafatine buñu xanté deug te yalla tax té bo xolé modulo nim éliminer ki nga xamné ni mom moy amatien gis nañ ko mais on a vu l'erreur fatale bi nga xamné ni tay amatien dako commettre digënté ak ki nga xamné ni mom moy modulo ba ci placement ba ci façon de xex taxaway bi yépp buñu del su waté sama gaay ñu am suñu temps fi da ngay gis né un matin arbitre bi siffle combat un matin perte patience fi modulo un matin pour wax la né un matin defal dank sa digënt ak ki nga xamné ni mom moy Moustapha Tine parce que dama la gis nga def ay erreur répétitif erreur yo xamné ni donc ko répéter xolal un matin patience manque de patience bu modulo taxaw na nek diko deglu han du jël initiative dem ci kaw mais xol ak Ematien gaay bayi lañ modulo focus lañ ci Ematien erreur yi Ematien di créer bayi lañ ci xel kon suma ñëw damay dem ralentir ko damay dem ralentir vidéo bi ndank ñom temps waxtaan ci yaafal ci touti han voilà ñu ñëwaat ndank dafa am partie bu am solo ndax ndax Ematien war na perte patience ci kanamu Moustapha Tine manela c'est pas une bonne idée Ematien de perte patience ci kanamu Moustapha Tine lan motax dafa wara ñew tay dal am temps de étudier lu mo wara étudier jamono ji yeb su ñewé xam fu mu koy jaar xam fa la ko wara déranger mais xol nak erreur fatale lacune ki nga xamné ni mom moy Ematien bi Dakar lok ki nga xamné ni mom moy modulo sama gaay 2 secondes Donc, regardez le rôle. Rôle de Ematien, patience. Bataille mourue, film taro, fallait taro. Mais rôle de Ematien. Rôle de Ematien. D'apprendre le modulo, va paraître perte patience. Mais quel type de musculature est simple. Après, nous devons faire des sons de dire. Mais quel est le bouillon de la chocasse modulo? Ça va gagner. Quel est le médecin? Vous n'avez pas de chocasse modulo. Quel est l'erreur tant que le médecin? Ça veut dire que tant que vous avez fait des bofi modulo tant que vous avez juste quel est écarté. Quel est le grand écart? Mais est-ce que le médecin va nous donner un choc qui est un moi Tafatine non, Tafatine mo le pour allonge mais fof mo lo mënon na réveillé wu ci kawam déjà djël waron na mëna am mané la Ematien loxo bi fi rich bi fi da guddou wax deug yalla té ñom ñaar ñoo tollo won kon imaginer Ematien ci kanam Tafatine lolu ëma wara bëré parce que bu féké dañuy ték Ematien balagay ngay gis ni OK war na mëna comparer wu ak Ematien ak Tafatine mais dafa am différence balagay amul barrière bob kañu xex la différemment Tafatine dafa am barrière moy dalay cadrer ba paré bëgg xex ak yow balay du la cadrer bëgg xex ak yow dée balay day ñëw né day xex ak yow carrément kon erreur fatale bi nga xamné Ematien mi ngi koy def moy première dem xexé ji écart bi ñëwaat nga ñëwaat mais batay modulo le black mamba de parcelle modulo la face chérie de parcelle le roi des arènes batay dafa am patience top bi étudier ki nga xamné ni mom moy Ematien fim nek fa la mësa nek fa la mësa taxaw lepp ci combat bi dako diriger ci digg bi dako diriger mais Ematien la motax tu perds la patience Ematien xol len ko légui patience bi jeexna han xol len Ematien patience bi jeexna han xol Ematien da fay avancer xol néna mu ngi bolaka lu ñewugut han ngay bolaka lo gisut han Ematien ta bi kon Tafatine no wala agir est ce xex bi nga wara indi est ce garde bi moy garde bu bax bi xol len différence bi distance bi xol len distance bi Ematien da koy jël 2007 ans c'est pas len encore kon Ematien te digënté Tafatine est ce que Ematien ni la wara doxé ci ay pas fekk ki nga xamné ni mom moy Moustapha Tine
hein sama gaay xolle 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 boum boum voilà sama gaay affaire yaay nonou. Donc sama gars gis ngeen ha comme limay wax neena len euma sen bayil xel ci tanki yi nga wara doxé ci bir geew bi dem ci Mustapha Tine waye nak buñ fa jogi dañuy dem xoli ki nga xamné ni mom moy Mustapha Tine mais Mustapha Tine est-ce que da nga wara beuré ak nga beuré won ak Boigna ak euma sen mais Mustapha Tine tu nous as foutu la honte contre Boigna Mustapha Tine combat bobu non Boigna mo beuré combat bi mo daanu daanu bi na lèr. Comme Mustapha Tine, combat bobu lan nga warona tek est-ce que ñeu cadre avertissement dédé mënu entraîner 6 mois bëgg ñeu jël sa lamb tek ci avertissement mënul nek man lolu geumoko yañ comprendre mën na wax blessure ok nit ki ibé ku ñu na wa def na victoire mais ñeu taxaw ci lamb di cadre té la ngay xex fam wara tok tojut fa wara dal dalut. Il y a un problème, Mustapha Tine. Mustapha Tine, gis nga ni nga tollu. Mustapha Tine, gis nga temps d'entraînement bi nga am pour entraîner contre Ahmed Sène. Quand fuma ñëwé, dama nan Mustapha Tine dafa am lamb yo xamné dang ko def. Mu ne malé Mustapha Tine ni la wara mëna ñëwé bëré ci lamb mu dox. Han mom moy kan digënté Mustapha Tine ak Yekini Junior. Mustapha Tine ak digënté ma Yekini Junior. Mustapha Tine Yekini Junior tay Mustapha Tine la la warono woné digënté ma ki nga xamné ni mom moy Ahmed Sène ñu né ah Mustapha Tine fais attention la motax mané Mustapha Tine Ahmed Sène mi ngay bëré dañ ko gis digënté ma ki nga xamné ni mom moy bombardier mo am fum jaar Mustapha Tine dañu gis ki nga xamné ni ah ki nga xamné ni tay mom moy ki nga xamné ni tay mom moy Ahmed Sène am num daane bombardier tay da ko wo ci xex mu ñew mu jowul ak mom ci beure daan ko neena len Ahmed Sène bu lay daan faaw mu beure ci suuf daan la Ahmed Sène dula daan ci kaw oublie xam nga lutax type de musculature moko may Ahmed Sène dula plaquer fatel dula dor mbot dula weyele fatel lutax parce que type de musculature ak morphologie bi mu yor ni permet trou ko munu ne mais tay sama gaay bu ñewé ci Mustapha Tine bu ñaax Mustapha Tine bi ñaax Mustapha Tine la ñaax Mustapha Tine ñew wara bëré ki nga xamné ni mom moy Yekini Junior Mustapha Tine bi ni anamu Mustapha Tine bi fa la laqatu Mustapha Tine bu bëré won ak Elton fa la laqatu ana Mustapha Tine bobu non ah ana Mustapha Tine bu bëré won xol cadre même cadrage bu lay jël takko digëntam ak Boigna mais Mustapha Tine xol leen boudé féké da fay dox dem ci kaw Ahmed Sène nga xol tollu way ki nga xamné ni mom moy Yekini Junior nim tollu ni Ahmed Sène bokoy xol ci digg ño xawa tollo mais est ce que xexu Yekini Junior mo gëna jaar yo xexu Ahmed Sène man la waw parce que Yekini Junior da ci boda ay footwork day dow crochet bu dal dora dena ki mom moy xol daw jëri tank waji bu ko pour que mu daw kon Ahmed Sène bo limay diri tank gis nga liy xew li dal sa digënté ak Mourlo mo la fa nara fekk kon fam nga amat réflexe wu juk mais sa tube de musculature mënu la permettre lolu tay fi so xolé ki di Yekini Junior xagn Tafa Tine pour Tafa Tine dor da koy xagn xol mu force ko beut ko yaa ngi comprendre dim ko tak mais ki ngay tak guuy la kon Ahmed Sène est ce que tay di sa yi Mustapha Tine mën nga ko tak wundel ko yëngal ko parce que doole mi ci mom kon Tafa Tine lan nga wara mëne indi jour combat au Ahmed Sène parce que beaucoup de matchs nuls Mustapha Tine ñëwul nga dëggal sa bop ñëwul nga xex nga bëré lolo fi am waye ndax bëré bi arrangé na Mustapha Tine parce que nak bëré ba nek ci Ahmed Sène nekul ci yëk ci junior kon combat bobu dafa bëri vis visa dafa bëri planning bu bo xam da lay rerlo
y a trop de choses yo xamné ni mëna la perte lo mëna la rire lo y a trop de choses xol sama gaay loloy parti numéro 1 digënté Moustapha Tine ak ki nga xamné ni mom moy Ahmed Sen lan motax mo won len plus de vidéos Ahmed Sen pour wax len na len Ahmed Sen boko xolé ci niveau morphologie dafa am lu beuri lu changer Moustapha Tine ci morphologie amna lu changer mais c'était plus dans son coin mental et plus ñeu assurer woné bopam ci bir lamb parce que dafa am lu doon douté diko lam lamé waye yakar na ni légui tek na ci loxo légui nak bo tégué lolu ci loxo dafa wara am noy ñëwé tafa ni ngay ñëwé mom moy lan lamb bo préparer 4 à 5 mois yaay xol mais di len wax tamit nak ne len bombardier am ngeen combat au MMA Moustapha Tine am nga combat au MMA fais attention ba do fa jëlé gañu pour combat bi bu mu yaq na lèr kon sama gaay ni ngi leen gëreum di len sante di len jaaré di len jox sen waccu way bu baaxa baaxa baax di len wax ne len nak analyse yi ni bi moy type 1 defna module 1 defna Ahmed Sen Tafa Tine 1 kon bay len ci xel encore dinañ def Arafat Zos 1 bu ngone inshallah Arafat Zos dinañ ko def su ngone waye di wax ni Ada Zos yeen ñaar ñep Ada yow da nga commencer duggu ci ñe lolu du combattant Zos sa buñ la gisé nga xawa sérieux ci sa yaram rek amna lo tit ci sa adversaire waye Zos boudé never mind en général bu ñëwé day daan kon bu leen jouer ci seeni xel wéku leen ko ci entraînement wéku ci gameplay ñeu bëre lu leer nañ sama gaay contane na ci yeen bëgg na ci yeen ma ngi jéggul waat bu baax sama mbokk ko ci nga xamne ma ngi leen duggal frigo waye sank Hadj Mansour Mbey da leen wax neena leen yu bari leen mbop mat briquet touti essence ndax da na ra sedd fofu sama gaay bëgg ci yeen contane ci yeen mais bu amé ñu bëgg dugg ma duggal leen ben 5 minutes ben 5 minutes ngeen wax nu ngeen gisee live coach Bakay yi bu demb beek bu tay bi ak lan ngeen ci bëgg yel question ngeen ci bëgg poser bu ko defee ñu dem un peu plus loin gars yu na leen demande yi yu na leen mën ngeen yone demande yi bu leen nexé mako mën ngeen yone demande yi bu leen nexé mako mën ngeen yone demande yi bu leen nexé alors donc gars yi wax leen ma double sama ko wor kebe la ay fek dafa lu bagas xaro rek sama gaat bek ci yeen di len xiar allo waay delo dia ay taalo ce video dama la bëgg gis sa karaw ko tok no bu ko boy boy ta amu fi xaar lolu boy legi aju lolu mais lolu la gif li mais bakari assalamu alaykum mang len siar di siar gay ci commentaire yep xam ci siar sama grand Jules vraiment di content lolu tay suma amé suma amé mais content ci format vidéo mais content ci parce que ngale ci ben analyse bo xamantene analyse la ce gis la manam ci li nga xamantene mom mo am xam nga mais man par exemple tay amna lo xamni d'accord mako man da nak genre ce qu'on point de vue tu vois par exemple leg man ala ñam leg man ala ñam wa mo wol téléphone nga dama bakka wa après lo mo nañ ko waxane ci ci lepp jam la
génné sama deuxième vidéo. Ma nañ def non parce que ci stade bi